siwaat rek di wax ni ko alquran digle fa bashiri saabirina allazina isa asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. ñu sant yàlla borom bi tabaaraka wa taala ci natt yi nga xam ne da koy wàcc jëme ci jaam bi waxtu bu jot. ñu bëggoon indi tuuti ak leeral ndax ba jamonoy baax de ab jullit bu masaan génn àddina jullit yi dañuy yokk seeni yiw ci moom di wàññi seeni bakkaar ci moom. naka lañ daan yokke aw yiw mooy lu waay am ci lu baax indi lu waay xam ci lu baax indi. nañ leen daan wàññee ay bakkaar ci moom mooy lépp lu mas a jëf ci lu ñaaw wala lu mas a wax ci lu ñaaw loola dañ koy nëbb teg ci suñ tànk loola suñ borom dina waral muy wàññi ay bakkaar nit. léegi nag contraire bi mooy xew nit day génn àddina ñu jël ay jëfam yu ñaaw yëpp ne ko bëcc ay waxam yu ñaaw yëpp ne ko bëcc te ku ne xam na ni ŋaññi ab jullit xas ab jullit bokkul ci jikko yu rafet. kon yenn vidéo yi nga xam ne ñi ngi koy génne moo xam ci camp bee mu bokk wala camp bi mu contrôle nañ ko arrêté. am na ay vidéo yoo xam ne ma nga taxaw ci minbar ba di wax yàlla nee na yonent bi nee na nañu génne yooyu yi ci des mu taxaw di xas nit di ŋàññi nit nañ ci teg suñu tànk parce que ku ne am na loo ñaawle loo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi la ko dencal te bis mën naa ñëw mu ne ko bëcc te dara du ko ci fekk borom bi subhaanahu wa taala. dee dañ caa war a waaroo ñi ma ko waxe woon léegi yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa bind dund bind dee. dund gi ngir lan ngir nga waajal sa ëllëg dee pour lan pour nattooñu kan moo ci gën a rafet jëf. kon rek waay nañu bàyyi suñu dund gi ñuy foyee képp koo xam ne génn na àddina ak camp bu mu mën di bokk yéen a bokkoon parti politique wala bokk leen parti politique nañu fexe ba la mu ñaawle parce que toog ci plateau di xas nit du ni wàllu nit ku baax Sëriñ Tuubaa nee na laa tanzuru ilaa uyuubi naasi li annahu alaamatul iflaas nee na bu leen di yittewoo ayibi jaami yàlla yi ndax la muy waral mooy bu ëllëgee yowmal xiyaam ka nga doon ŋaññ ka nga doon xas ka nga doon muulu ñu jël ay jëfam yu ñaaw jox la ko yow mi doon jaamu yàlla ñu jël sa jëf yu baax jox ko kon ayibi jaami yàlla yi borom tabaaraka jërtu yittewoo. kon ki nga xam ne toog na ci plateau ŋaññi nit xas nit ak nu mu ko mën defee ak ton bu mu mën di utiliser waaye bu génne àddina nañ ko fàtte te xam ne téereb jëfam suñ borom lem na ko su ko defee nag ñu ñaanal ko yàlla lam doon def ci lu baax yàlla jéggal yàlla dolli ko aw yiw lam daan wax ci lu ñaaw yàlla suñ borom jéggal ko ndax joxoñ baaraam sa moroomum jullit ak nu mu mën di mel rek dafa xaraam baaxut. kon rek waaye nañuy génne yu baax yi te yenn vidéo yi ñuy tasaare ñu arrêté ko. génn na àddina ma nga tëdd kenn xamul ci lu mu nekk te dañ koy fekk nañu rafetal yàlla amul ci kenn kersa nañu rafetal lam daan wax ci lu ñaaw wala mu di ko wax ci ay nit la cay dëgg la ci dul dëgg yàlla xam na nam ko doon waxee fa mu ko doon jëlee ci xolam la cay dëgg la ci dëgg yàlla xam na loola buñ ko yittewoo nañ yittewoo li nga xam ne moom la daan taxaw ci minbar yi di ko wax te loola nekkoon loo xamante ne nii yàlla nee na la yonent bi nee na. ñu ngi leen di gërëm bu baax di jéggalu bu baax a baax waaye Sénégal léegi bu fi nit dee rek ñaari Sénégal dafa xaar ñaar léegi ñii far fii ñii far fii fàtte nañu sax ne ñun ñëpp ay jullit lañ innamal mu'minuuna ixwa fa aslimu bayna axawaykum waaye léegi ginnaaw ci camp bi nga bokk. soo génnee àdduna rek ñii dañoo war a jubilé dañoo war a ree dañoo war a tàcc soo génn bokkee ci camp bii ñii dañoo war a jooy dañoo war a naqar dañoo war a déedéet du noonu ñun ñëpp ay jullit lañu te nit warta dee kenn di ci am yenn yi ndax yàlla xam yàlla rek a xam gis nañ fa ay nit ñu dee ay nit di jubilé nit ku dee ay nit di jubilé te loolu lu ñaaw la léeg-léeg nga gis ko bokk koo xam ne bokk leen pas-pas politique mu génn àddina nga yéene ko mel ne ndax waxin yaa ak doxin ya léegi nga gis koo xam ne yéen a bokk diine bokk lépp waaye wuute ngeen pas-pas politique nga am noo koy doxee te loolu baaxul.